candidat Bassirou Diomaye Faye ndax dañ ñoo convoqué woon pour mu mën a def li nga xam ni mooy dañ ko jox ñetti minutes ci RTS comme candidat yëpp pour mu mën a def communication ginnaaw nag moom mënul wax ndax mu ngi ci kaso waaye amoon na yeneen format yuñ ko may mënoon naa def bulletin spécimen bi rek teg ko mënoon naa génne photoom mënoon naa wane ni moom mënta wax waaye teew na. te du gulet ci réew mi am na. waaw am na fi yàgg na fee am. élection législative 2017. waaw Khalifa Sall. donc li fi xew nag mooy bi ñu ñëwee pour dugg ñi nekk ci yore sécurité bi ci bunt bi dañoo bañ ne duñ dugg ñu ne ko ah waaw lan moo tax mu ne ñu xaar leen rek ci biti bi ñu xaaree ba xaar bi yàgg ñu ne ko ñun suñu temps mu ngi jeex ñu informer autorités yi nga xam ni ñoom la nguur gi sant ñu saytu lépp loo xam ni mooy enregistrement fii ci RTS muy CNRA responsable bi mu ngi ci biir daal ni ñu ah lii de jaaduwul xaw ma ne man mii di wax ak yéen lan moo tax ñu ne ko nag da ngaa war a génn nga ñëw xool ndax kër gii nga xam ne fii la ñuy defee enregistrement yi RTS la te yéen RTS yéen a ko kilifteef gi ngeen am ci moom ci période électorale ba kenn mënul wax nan la toll nga woo directeur bi nga laaj ko lan moo tax ak kan moo joxe ndigal ñi bañ a dugg mais mënoo làqatu ci am ay ñu jox la ay pouvoir ay sañ-sañ nga ni doo ko utiliser donc lii yëpp c'est politique lu ñuy dénoncer la carence su CNRA bi ñu ngi woo responsable Sénat bi mu ñëw constaté ñu xam ne aussi peuple sénégalais dañoo war a comprendre lii xaw lii yëpp li mu bëgg a def la rek du ma dem xam naa ni sama nguur jeex na waaye damaa bëgg a toogaat te bu ma toogaatee fii mooy kenn xamul kañ la fiy jógee da ngay dégg muy bëgg a neexal nit ñi naan la ñetti weer nga naan yàggul déedéet li mu préparé da koo préparé ba pare léegi nag peuple bi moo war a seet ndax lu mësta am Sénégal ba indépendance amee léegi muy di reporter ay élection te lu ne xew est-ce que ñoom nangu nañ la am ca yeneen dëkk yi ñu gis musiba yam fa jur ñu am loolu kese moo fi des jeexal nañ seen nguur fi mu toll ni moom képp moo fi ne amul sax ministre bu ko soutenir premier ministre candidat bi sax nee na ko bàyyi nit ñi dem élection moom ak ñetti député ak waa yoo xam ne nekk bitim réew ni moom mooy commandé lan mooy 7 millions de sénégalais yi war a def loolu sénégalais yi duñ ko seetaat et je pense que message bi ñu ko war a yónnee dina comprendre ni moomul réew mi nguuram jeex na il faut mu comprendre ni nguuram jeex na jërëjëf.